أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki dëkk bi, mbokki réew mi, mbokki àdduna, ñu ngi yëkkatiwaat kàddu ngir dalalaat boroom xam-xam ngir waxtaane li yéwén ci sañu dund, mooy jéem a xam sañu boroom ak wan yoon lañ koy jaare. mu mel ni tey dellusiwaat nañu di nuyoo waaye di dalal tamit ki nga xam ne moom lañu yaakaare ne mën nañoo leeralal ba ñu dégg ngir sañu taxawaay ci fi ñu jëm mën a gën a leer, muy Imam Maodo Niang. waxtaan yi muy def ci weeru koor wi yal na yàlla gën a ubbi dënnam, gën a leeral xelam, te ubbi ñi nga xam tamit ñoo koy jariñoo di ko dégg. kon Imam, bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. la hawla wala quwwata illa billah. wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabiina bi ihsani ila yawmi din. sëñ Maodo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ku ñu seetaan, di nuyu waa biir réew mi, di nuyu waa biti réew, di nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu itam imaamu jumaa ji nga xam ni fi lañ toog di jàkkay Baay Xalil, di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo imaam Issa ak El Hadj Guèye ñu teewal fii magi jumaa ji yëpp, di ñaanal borom jumaa ji ki ko sancoon yal na yàlla yokk leeram muy Baay Xalil, njabootam gi mu fi bàyyi itam yal na yàlla def ci ñoom barke ak sutura. di nuyu mboolem ku ñuy déglu fa tabarakallah, di ñaan yàlla yal na nu yàlla ubbil suñu dënn te téyel ñu suñu làmmiñ ba ñu bañ a juum ci suñu kàddu, te lépp lu ñu fi wax yal na dëppoo ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. jazakallah. waaw Imam, dafa am waxtaan wi fu ñu ko teg tey, mooy li gën a sell ci kaw suuf, muy néegu suñu borom ñu koy wax jàkk. mu mel ni kon dañu bëgg a xam lan mooy tax makkaan doon juma. waaw, juma day juma yi ci àdduna yëpp yàlla moo ko moom, te it wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada. yàlla dafa waxoon ni juma yi ak jàkk yi man maa ko moom, boo leen ko askanale keneen ku dul man. juma nag ak jàkka li leen wuutale ci niñ leen di tudde mooy yéene ba ko lal. ndax bul fàtte ni ci histoire l'islam juma ji ñu njëkk a tabax ci l'islam mooy masjidul Quba. kooku yonent bi alayhi salaam mu ngi ko liggéeyoon keroog bi muy dem di gàddaay. ñu ma agsee ba Xuba, comme ni ko Cheikh El Hadj Mali waxe, wa zaaka awwalu ma salla nabiyu bihi jamaatan ala maa sahbihi lkarami. ndax yonent bi dafa gàddaay agsi ba Xuba, nga xam ni li ko dese mu dugg Médine bariwul, ci bésu alxames nga xam ni yowmal arubati la Cheikh El Hadj Mali wax, jallal madru tudrukuha salaatuha fa ataaha gayra mu'tatimi. bi nga xamante ni nekk na Xuba, Jibril ñëw ni ko sa borom farataal na ci yow julli juma, waaye jëkk julli gi day fekk jàkk juma ji am. ñu jox ko place boo xamante ni fa lañ ko joxoñ ni ko fii moo war a nekk néegu yàlla bi ci kaw suuf, moo war a nekk juma ji nu njëkk a tabax ci kaw suuf, muy masjidu Quba. tey ñiy dem màkk ñëpp bu ñu demee dañuy dem ziyaare foofu, julli fa ñaari rakka continuer. bi nga xam ne yonent bi nekk na fa aqama dëban la Cheikh Hadj Mari wax nañ ni am na fa juróom-ñetti fan ba ñu liggéey jumaa ji ba noppi mu inauguré ko. waaye bi mu paree comme waxtu zawal fi la jumaa di sosoo, te bu zawal xësee jot rek mayetuñ la nga déplacé wu ci ku jumaa war,
yonent bi mënul continuer ndax jumaa ji war na ko waaye dafa yeble nii nañu wax Mus'ab ibnu Umayr kenn la woon ci sahabatul kiram nee ko na jiite nit ñi jumaa foofu ci Médine kon kooku moo njëkk a jiite jumaa ci Médine yonent bi moom mu ngi toog Xuba ndax fi mu toll nii yoon mayetu ko mu bouger ndax fi mu toll nii waxtu jumaa bi dugg na te farata bi wàcc na ci kawam kon jumaa jooju mooy jumaa ji nu njëkk a tabax di nu njëkk a taxawal ci kaw suuf waaye bul fàtte ni ci wet gi am na ñeneen ñu tabaxoon beneen jumaa waaye jumaa jooju itam li fondement jumaa ji nga xam ne mooy masjidu Xuba mooy yéene ja mais bële nga xamante ni bokkul ak bii nuñ ko yéenee dañ ko liggéey ba mu pare ñu ñëw ni yonent bi dañu bëgg nga ñëw inaugurer ñu sunu jumaa ji yonent bi nee na waa baax na incha allah bu subaa dinaa ñëw waaye ba mu faboo bay waaj di dem yàlla dafa yebal Jibril ñu ko laa taqum fiihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fiihi rijalun yuhibuuna an yatataharu ñu ko yàlla dine ko nag gis nga jumaa ji nga defar muy ay leesu tàndarma ak yooyu te bi nga koy tabax fondement bi yaa ngi ko defee ragal yàlla ak ngëm boobu de man yàlla reconnaître naa ko donte amul luxe sax ay tàndarma la waaye jumaa jële nga xamante ni defar nañ ko ba mu mel nañu bëgg décorer ko def ko lépp ne ko nag bu fa sa tànk tegu rafet na yaatu na am na lépp mais bu fa sa tànk tegu ndax li fondement jumaa ji bokkul ak li fondement jumaa jële ndax bii ay gaay yu ragal yàlla ñoo daje defar seeni lees pour am fu nu ma jaamoo ñële nag dañ ko defar lu tax ñu defar ko mooy yéene bi nga defaree yow Muhammad ñoom amuñu yéene boobu maanaam ñoom bi ñu koy def man yàlla taxuma kon nag bul fa dem mukk jàppal ci sa jumaay lees ji ndax bële li tax ñu def ko mooy tafriix bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba Allah waaye ba yemul foofa moom mais daf ko jox ndigal ni ko jumaa jooju nañ ko sax éliminer far yonent bi woo ñaari gaay yu am fit laaj leen ni leen ndax su ma leen joxee ndigal pour ngeen taal jumaa jële di ngeen ko def yonent ñu ne ko waaw yonent bi ne leen kon na ngeen ko taal ñu dem taal jumaa ja ba mu nekk dóom yonent bi soog a continuer dem Médine ñu bàyyi fa masjidu Quba kon li tax ñu bàyyi fi bii lakk bële mooy yéene bii ñu taxawale jumaa ji mooy dañ ko def ngir jaamoo ko yàlla bële nag defoon ko ngir jaamoo ko yàlla ba tey ci histoire yéene ji tabaxal yàlla jàng nañ ko ci alam tara wa fi yaaway la abrahatin dallat makidatu isma yasuqu fuyulan qasid al harami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihim ci abraha bi mu gisee ni kaaba gi nit ñaa ngi koy jublu di fa dem di jaamu yàlla moom tam mu ne dafay defar kaaba pour nit ñi bàyyi bu yàlla bële di ñëw ci bosam mais fa mu juumee mooy bële muy kaaba gi yàlla gi kooku moom bañ koy tabax yéene lañ ko defee mais moom bi muy def bii doole la ko defee moo tax kaabaam rafetoon na ñu décorer ko def ci yu rafet yu ne mu ne comme bii moo gën a rafet xëj na nit ñi dinañ bàyyi bële ñëw ci bii waaye boo gisee fa yàlla mujjeek moom kaabaam gële dañoo mujj wut ay salte taxal ko ca mu mer ne dafay dem toji bële ndax su tojee bii amaana buñ ko gisatu dinañ ñëw ci bii waaye xam nga la ko ca fekk alayhimu arsala rahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihi min al irami kon moom tamit ba tey la daloon ñële moo ko dal fii kii tabax ngir yàlla moom mu tabax ngir leneen moo tax ci biir loolu boo amee pàkk boo xam ni bu lew la manees na ko def juma waaye nag ci yéene ba ci lay nekk juma ndax ba tey ci biir loolu yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee Medinatu Munawwar foofu ñu ko tëral tey mu nekk jumaam jooju nga xam ni yàlla nañ fa yàlla yóbbu ñun ñëpp ñu ziyaari ko ñaari xale ñoo ko moomoon muy Sahl ak Suhayl seen baay moo leen ko bàyyi loon ñu donn ko ci moom comme place bu yaatu la ku am sa tàndarma ju tooy boo ñëwee da ngay fay nga weer fa ba mu wow ñu di ci fayeeku
bi yonent bi ñëwee war a taxawal moom tamit jumaa ji war a njëkk ci Medinatu Munawwar dafa bàyyi gëléem gi ndax waa Medine dañ ko doon xëccoo waaye xamuñu boobu yàlla moo tànnal boppam fi nga xam ni fi lañ ko war a jaamoo bi yonent bi ñëwee daf ni leen li Cheikh El Hadji Malick wax min ajli zalika xad arxa zimama laha xata tanawaqa baabal masjid al harami bi ñuy xëccoo gëléem gi daf ni leen bàyyi leen ko rek bu ko kenn téye ñu bàyyi nosu gëléem gi mu ne leen may leen ko yoon ñépp may gëléem gi yoon mu ne topp leen ko te seetaan ko ndax zaatu iznin la gëléem gi yàlla jox na ko ndigal fi ñu war a samp jumaa yàlla wax xamal na ko moom foofu ñu ne gëléem gi bi muy dem Jibril moo nekk ci kanamam di ko amat parce que bu fekkoon yonent bi moo tànnal boppam rek bu boobaa mën nañ ko jam su fekkoon chef de village u Médine moo ko tànnal mën nañ ko jam ndax boobu famille ñu ngi koy xëccoo Bani Najjar Bani Abdu Manaf ñoo ñëpp nga xam ne ay mbokkam lañu te bëggul a féeteeg fii ña ca des di ko mere waaye bi ñu bàyyee gëléem gi dafa ñëw ba ci benn place mu taxaw xool gauche xool droite daal di yës ñu samp bant ñu ne kon foofu mooy nekk baabu salaam maanaam baabu Jibril mooy nekk porte bu mag bi nga xam ni bu Jibril di war a ñëwati ci yonent bi di indi waxyu foofu mooy buntam ñu samp bant mu jóg doxaat tuuti daal di yësaat bi mu yësee dafa tëral loosam def ko nii ci kaw ci suuf si ñu natt fi potox bi commencé ak fii gémmiñ gi yam ñu natt ko ndeke foofu tamit mooy nekk net bàmmeel bi ñu war a suul yonent bi kon gëléem gi moom moo joxe plan wu jumaa ji ñu jóg yonent bi samp nag daal di ne leen fii xaalal mahallu huna inshaa xaalixuna walil yatimayni kaanan mirbadal hanami mu ne leen al mahallu huna fii mooy barab bi ma yàlla wax ni ma mooy nekk jumaa ji nga xam ni fi lañ ko war a jaamoo kon nga xam ni jumaa du yow da ngay ñëw rek tabax mu nekk jumaa la koy laltaay muy yéene ba lay jiitu yéene ba mooy barab bi ñuy def jumaa ji ci boppam na nekk barab bu lew buñ ko yéene tamit nañ ko yéene li wajhillaahi taala def ko ngir jaamoo ko suñu borom bu boobaa nag dafay daal di wér la cay topp nag mooy ña nga xam ne ñoo war a ñëw pour julli ci jumaa ji dinañ ci avancé ci kanam ba ci ñaari pantere yi nga xam ne gis nga ko ñu di ko def ñaari ci jumaa yi loolu tamit Cheikh El Hadji Malick jàngal nañu ko ci jamono jooju ci la ko yonent bi muy defar jumaa ji ci la bàyyi waale ñaari pantere kama bana xujratan fihi li aïchatin wa ma li sawdata aydan gayra muktatimi bii Aïcha moo ko moom bii Sawda boobu yonent bi muy ñëw Medine ñaari soxna rek la am muy Aïchatu ak Sawda te yonent bi du kuy dëkk nii rek ci kër moom comme jàkk mooy kërug yàlla gu nekk yonent bi am na fa néeg nga bàyyi xel loolu kër yàlla yonent bi fu nu rëddal yàlla kër rek Moustapha am na fa néeg yooyu nag la jox ñaari soxnaam muy Sawdatu ak Aïcha mooy boo demee ci jumaa yi gis nga ñaari pantre yi Aïcha dëkkoon fii Sawdatu moo dëkk fii loolu nag moo tax ñu di ko fi bàyyi mu nekk souvenir ñu di ko fàttaliku moo tax jumaa yëpp nga gis ñu bàyyi ñaari pantre bu yonent bi ayee ci Aïcha fii buy génn fajar day génn ci bunt bi rek ñëw yéeg ci minbar bi jiite nit ñi wax li muy wax su paree duggaat su ayee ci Sawdatu yi tamit day génn fii pare du wax ak nit ñi duggaat mais bu dul loolu amul fuñ naan Moustapha fa la dëkk parce que bu ñëpp ñibbee seeni kër moom bu ñëpp tëddee dafa war a génnaat toogaat fii ci jumaa ji di wax ak boromam pour régler problème mu àdduna bi tout sallallahu alayhi wa sallam yooyu tamit dafa mat leeral pour nit ñi xam ndax da ngay gis ñu gis ñi nii rek ñu foog ne dañ ko fi def pour ilimaan yi di fi nelawe fekk déedéet dañ ko fi def ngir fàttaliku looloo tax ilimaan yi tamit nga gis ñoom tam ñu am cëru toog fi di nafar wala toog fi di xaar ku ñëw wax leen masala wala ku ñëw xaar wax leen soxla
ndax ñoom itamit ñoom ñoo fi représenté yonent bi alayhi salaam. su ko defee loolu mooy cosaanul juma ci lislaam. alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu xamee kon ne pas-pas mooy natt juma moo koy tabax nañ juma ji pare na léegi nag kon ki war a jëw si ci juma ji wala jàkk ji lan mooy waajtaayam nan la fa war a ñëwee. waaw ki nga xam ni moo war a jóg ñëw si ci juma ji xanaa rek la yàlla suñu borom waxoon ni bu ngeen jógatee jëm ci julli na ngeen laab ba noppi soog a ñëw. bu ngeen jógee jëm ci jumaa yi tamit xuzu zinatakum inda kulli masjidin saa bu ngeen jógetee jëm jumaa yàlla nee na ngeen sañse ba ku leen gis day foog ni da ngeen di tukki. moo tax jumaa xam nga yonent bi dafa waxoon ni ixtaara al yahudu as sabt waxtaara nasaara al ahad waxtaara al muslimuna al jumaa. yonent bi nee na juif yi ñoom ñoo tànn samedi mu nekk seen bisu feet, chrétiens yi ñoo tànn dimanche mu nekk seen bisu feet, waaye ñun jullit nag aljuma mooy sunu bisu feet. gis nga ñoom bu ñuy dem ci seen mèche yeeg yooyu ni ñuy sañseele seeni doom, yàlla nee na loolu yéen jullit ñi la war. boo jógee jëm si ci juma mu wóor la ni sa borom nga fay dajal, yàlla nee na ku ma jox rendez-vous nga di ma seet si sooy ñëw li ma lay njëkk a digal mooy na nga laab, gannaaw laab ga na nga sañse. ndax su ma la gisee yow sama jaam nga ñëw si ci sama néeg solu ba rafet, man yàlla damay bég ci yow. te boo rombee tamit di ñëw iblis dafay am lu ko naqari, parce que jullit bi solu ba rafet jëm kër yàlla, iblis daf koy mere, waaye fekk ne yàlla daf ciy kontaan. waaye bu fekkee ñun nag da ngay gis booy jóge juma, booy jëm juma da ngay jóge ci sa palaasu liggéeyukaay, am na mécanicien yu koy def, am na menuisier yu koy def, te dañ ni la ndégam laaj rek lañ la wax ni la boo ko lekkee bul dem ci juma ji ndax bañ nga lor jullit yi. kon boo jógee ci sa atelier ak sa tenue ni nga taqe noonu huile nga raxasu rek daal di ñëw ci juma ji, loolu dañ la koy tere. moo tax ñuy wax ni booy dem juma bul sol yére bu ñu bind, ndax boo taxawee ci sama kanam ñu bind ci mayo bi nga sol benn turu jour wala yu demee noonu, sama bët bu ci tegoo rek lu mu gàtt-gàtt ñàkk naa benn teewlu, ndax foo ma liir turu jour boobu, bu boobaa diggante boobu nga koy liir am na loo ñàkk ci sa diggante ak sa borom. ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, te it fa man ya'mal misqaala zarra, pepp zarra li muy tuuti tuuti nga xamante ni moo gën a tuuti virus bii ñuy coow, man nga koo ñàkk ci sa teewlu ci julli, te fekk ki la koy teg moom du ko yëg, ndax la mu sol ñu ngi ko bind ci ginnaawam te sa bët tegu na ci, mu xaw a am lu mu la wàññi. rawatina nag ñi nga xam ni seen xel dafa gaaw a saaraani. moo tax ñu ne la boo jógee nag jëm si ci julli, yonent bi daana wax ni boo jógee jëm si ci juma na nga sangu, na nga soccu, na nga peñewu, na nga dagg say we, na nga tuuroo parfum, na nga wut sa sajaada bu rafet, te it li gën mooy nga sol yére yu weex ci juma. moo tax borom téere fiq yi dañuy wax ni julli ji juma sol yére bu weex te mu màgget moo gën nga sol yére bu am couleur te mu bees tàq. weexaay bi charte la ci juma ji. bu fekkente ne iid la muy tabaske korite, nga sol mbubb mu ñuul kuk waaye bu bees la moo gën nga sol mbubb mu weex donte bu bees la donte bu màgget. kon ñoom ñaar ku ci nekk dafa am loo moom. moo tax bi ñu ko laajee sëñ Babacar Si radiyallahu anhu ni ko waaw lan mooy différence su ñaari mbubb yi ci tabaski ak juma, lu tax juma ñu ne yére bu weex donte bu màgget la moo gën yére bu jaune bu bees. mu ne parce que juma ji moom mbubb mi, comme juma jee moom mbubb mi nag te weex bi la moom, indil ko weexam, bu beesee baax na bu màggetee baax na, moom weexam rek la soxla. bu dee tabaski korite nag mbubb mi moom feet gi, comme mbubb mi moom feet bi moo conditionné feet gi, jox ko bu bees donte bu ñuul la sax na bees rek, parce que moom moo tax ñaar yi bokkul. kon boo jógee jëm ci juma
te yonent bi alayhi salaam wax na ni juma ju nekk buntu yi dafa am ñaari malaayka yu fay taxaw di bind nit ñi nga xamante ni ñooy ñëw. am na ci yenn liggéeyukaay yoo xamante ni ci wàllu administration booy ñëw dañuy laaj sa carte d'identité doo ñëw rek dugg da nga fay bàyyi sa pièce bàyyi fa sa numéro téléphone kan ngay seet nangam nangam ñu bind sooy génn nga jaar fa ñu joxaat la ko. juma porte yi ngay gis nii doo gis ku fi nekk mais yonent bi nee na am na ay malaaka yu fi taxaw ki njëkk a dugg dañuy bind diw moo jiitu ci jumaa ji moo tax ñu ne ki jiitu ci jumaa ji tamit moo ëpp tuyaaba ka fa mujj. ñu bind diw ñëw na diw dugg na diw dugg na diw dugg na diw dugg na ba jumaa ji fees ñu soog a commencé bind nag ñi ci biti gis nga ñi ci biir ñu ëpp yool foofu ñi ci biti. ñi nekk nag ci jokkaloo ak sàppe si ñoo ëpp yool it ñi nga xam ne dañoo xàjjali ko ak sàppe si ndax am na ñoo xamante ni dañuy ñëw bàyyi jumaa ji feesagul ñu bàyyi sàppe yi ci biti bu ñuy ñëw ker gënu njëkk a dajal rek fa la ñuy lal rek daal di toog te loolu bari na ñu koy def ci caaro yi da ngay dem ci jumaa ji gis ñoo xamante ni buntu ngeen la ñuy lal nga xam ni tey bu courant coupé woon dootoo déggati bokkatoo ci jumaa ji kooku tamit bokkatul ci jumaa ji ndax courant loo ko jege-jege te laaloo ko du la maas. jumaa yi tamit boo jokkaloo ak sàppe si lu mu sori sori yaa ngi ci biir fil gi courant bi yaa ngi ci bokk mais boo détaché woo rek bokkatoo moo tax boo bàyyee sàppe si dem seet fu la neex nga lal fa bokkatoo ci jumaa ji lu ma lay wax nag boo demee ci rahmatul umma fi ixtilaafil aima da nga koo fekk mu wax la ni ku bàyyi sàppe yi dem seet fu la neex rek nga dem toog fa ndax foofoo gën a jege wala moo ëpp ker bu boobaa yow konte wul la ci jumaa ji sa ñaari rakkaa yooyu dañ koy bind comme naafila mais amoo jumaa yooyu tamit dafay war léeg-léeg ñu di ko fàttalante waaw su ko defee charte yi nag mooy nga sangu inda zawali bu nu xësee ba noddu jumaa rek zawal demal nga sangu moomu nag imam sunna la bi ci des boo sangoo ba noppi wax nañ la ni bul fi lekk bul fi nelaw boo fi lekkee wala nga nelaw sangu mi yàqu na da ngay dem nga jàppiwaat bokk na ci charte yi solol yére bu weex bokk na ci teela la dem ci jumaa ja bokk na ci tamit booy dox booy dem bul waaxu doxal tempal ndànk ba keru ngay àgg yonent bi daan wax ne bu ngeen dee dem ci jàkka yi wala jumaa yi bu leen waaxu bu leen daw dox leen ndànk bu ngeen àggee lu ngeen fa fekk rek ngeen jokk foofu bu ñu sëlmalee bu ñu leen rawee ngeen jóg continuer mottali kon yooyu bokk na ci charte yi nga xamante ni dañ la koy wax ci jumaa ki nga xam ne nag moom la jumaa war mooy ki majeur xale jumaa waru ko yonent bi daan wax ni sori leen seeni jumaa xale yi ak ñi amul xel ndax ki amul xel mën na def lu ko neex ci jumaa man gis naa fii jumaa joo xamante ni nit xel mi dafa wàññeeku waaye bi muy wax loo xamante ni tegginuwul sax teyu ko parce que moom xamul bu dee xale yi tamit léeg-léeg da ngay gis ci biir jumaa ji xale yi di saagante ci jumaa ji wala ñuy nelaw ci biir jumaa ji yooyu moo tax yonent bi di wax ni ñaar ñooñu ndax xale Sëriñ Abdou daan wax ne xale dafa amagul xel dof dafa amoon xel ñàkk ko comme ñoom ñaar kii amagul xel kii amoon na ko ñàkk ko ñoom jumaa waru leen kii jumaa war yi tamit bokk na ci jigéen ñu mag jigéen joo xamante ni dog na xemeem noonu la ko borom téere waxe waaye bu fekkee jigéen joo xamante ne dese na ak ndaw nga xam ne tey nit mën na ko gis xelam nekk ci moom kooku tere nañ ko mu dem juma fii nag léeg-léeg nga gis jeeg ju ndaw ji di dem juma waaye daal li gën mooy na nekk koo xamante ni daal jëm na mag tuuti wala boog boo ñëw na nga toog ca gannaaw bañ a nekk ca kanam ndax loolu tamit dafa bokk ci charte yi nga xam ni wax nañ ko ci juma su ko defee ñooñu loolu mooy charte yi nga xam ni war na ci juma su ko defee ma bàyyi la nga continuer laaj. loolu tamit ñu ngi ci santaat yàlla bu baax ndax leeral gi waaye am na beneen lu ñu war a gën a xam mooy toogaay bi ñuy def ci biir jumaa ji léeg-léeg dinay am léeg-léeg nit ñi jikko yu ñu tàmm ci kër ya mais ñaare dañ koy indiwaale ci jumaa ji kon nan lañu war a mën a moytu ba mën a ñàkk juma ndax yooyu ñuy def ci biir. waaw dafa bokk ci mën a yàq juma. bokk na ci ilimaan di xutba ngay wax
te fii dafiy am ndax dañ la wax ni la bu ilimaan xësee ba toog ci minbar bii mayatuñu la nga naafila boo yoroon sa kurus arrêteel loo doon def bàyyi ko bu la nit nuyoo sax bul ko fay waaye nag comme ci dëkku aada lañ nekk te ay mbokki neen lañu te ñi xamul moo ëpp ñu ci bari dañuy daw merug nit ki ba dugg ci luy yàq ndax am na koo xam ne tey ba la fekkee ilimaan a ngi xutba dañuy ñëw rek kàbbar bu ñu sëlmalee nag ko nañu jox la loxo boo lànkee nag ñu jàppal la ko en yow nag comme loolu ngay daw da ngay mujj nuyoo te fekk loolu tere nañ la ko kii waxi tamit nga ni ko noppil yow ci sa bopp nee nañ sa jumaa yàqu na moo tax da ngay gis léeg-léeg ci jàngale yu bari yi nga xam ne am na dañ lay wax ni la même bu ilimaan dee xutba boo dugg see ci jumaa ji da ngay naafila ñaari rakka am na ñu koy wax nag mais borom Laxdari bokk na ci yemu tere woon wa inda julusil imaami jumaati alal minbari bu ilimaanu jumaa xësee ba yéeg ci minbar bi su la fekkoon nga kàbbar continuer su fekkee da ngaa dem bay kàbbar ilimaan ñëw toogal bul naafilaati ndax naafila googu fi mu toll bu ilimaan xësee dugg rek jumaa ji taxaw na parce que jumaa ñeenti rakka la woon ñu dagg ñaar ya may ñu ko defal ñu ko bénéfice pour imam def ko xutba liñ la tere woon ci ñaari rakka ya moom lañ la tere bu imam xësee dugg bu imam xësee dugg rek xamal ni jumaa ji dugg na bul waxati bul naafilaati bul defati dara lu dul toog déglu ma dafa ida xuri alquran fastami'u lahu wa ansitu nañ leen na nga noppi te nga déglu cellantu maanaam na nga déglu goo xamante ni soo génnee ñu laaj la lu imam xutba tey nga mën koo wax ba mu jeex te doo ci bàyyi dara lu tax ndax da nga ko enregistré bu fekkente ne loolu amul nag mën na yàq nag sa yoolu juma moo tax yonent bi alayhi salaam daan wax ni ku jàpp bésu juma jàpp ba set sangu dem ci jumaa ja nga ñëw toog jege imam boole ci ak déglu yonent bi nee na yàlla jéggal na la li dale ci aljumay tey ba ajjuma ba la di ñëw ajjuma ba la di ñëw nga defaat noonu ñu jéggal la waaw kon at mi kañ nga fi am bàkkaar moo tax gis nga yu sew yooyu comme ñun fii dañoo xaw a sàggan mën a tooñ foofu ñu xam loolu pour yàlla di ñu baal diggante aljuma yi mais su fekkente ne dañuy tooñ te xamuñu nan la ñuy baaloo yàlla du sotti moo tax dañuy bëgg ba tey na nga ñiy jege imam du kum neex rek nga jege imam ndax dañu wax ni sàppe bu njëkk bi na ci borom xam-xam yi rek nekk ñoo xam ne bu imam gagee ci diggante baqara ba naasi fu mu fi gage ñu gàggante ko bu gagee ci masala ñu gàggante ko ndax imam mën na tollu diggante mu gàgg wala mu fàtte benn farata wala ndekete dafa sangu rek yàkkamti jàppuwul mu gaaw sol yéreem ñëw taxaw xutba bi muy pare xelam dem ci ne man de dama sangu rek te jàpp ma te jumaa jaa ngi fees dell mu jóg boobu gàgg dina rëy de waaye léegi première sàppe bu fekkente ne ay xutumbar rek a fi nekk ilimaan dem ba sentir loolu daal di ne ah ngeen baal ma de man yoruma njàpp te waxtu wi taxaw na bu boobaa imaam Issa du doy waar dina doy waar bu fekkul ay fuqaha u ne fi rek jumaa ji mën naa doy waar wala imaam dem ba kàbbar première rakka ba ci deuxième rakka mu foog a fàttaliku ni moom jàppul masala mu rëy ngo te mu nekk imaam bu ragal yàlla bu maanu nga xam ni danaan asalaamaaleykum baal leen ma de bi may kàbbar yoruma njàpp ñépp ne asalaamaaleykum waaye ndaw coow lu rëy dinañ la mbamb te nag loolu mooy yoon bu boobaa jaaral nii nga dem nga bàyyi leen nag ñoom ñii ci première sàppe nag kenn du jóg lijjanti situation bi bu imam gàggee tamit comme xel ataa la doon tari wala sabixisme nga xam ne yooyu lañ wax ni moom la ñu gën a sopp nga di ko jàng ci julli juma bu gàggee benn ci saar yooyu ñii taxaw fii ci kanamam na fekk ñu mën ko gàgganti mais bu dee fii nag toujours première sàppe yi borom daraja yi lañ ko fi bàyyil ak borom juddu yi ak borom sant yi te xamuñu dara bu boobaa ilimaan bu gàggee dina doon lu doy waar moo tax imam ratib du doon ñaar ci dëkk benn rek lay doon mooy ki yilif ilimaan yëpp nga xam ni bu jumaa jotee ilimaan yëpp dañuy tëj seen jàkk ñëw
ñooy jiitu ci jàkka ji, ñooy toog ci première sàppe yi. ilimaanu njóobeen, bu ngéyeen, bu ñàngee, bu faaleen ñooy rang, fekk na ñoom ñëpp jàng nañu. ilimaan bi ñëw taxaw, moom nag mooy seen chef ñoom ñëpp, moo leen war a jox message bi nu war a dem jàllale ji ñoom ci seeni jàkka. tey mu jox leen ci julli, suba mu jox leen lii, suba mu jox leen lii, ñoom bu ñu demee tas ko. bu boobaa l'islam bi masala yi dafay daal di gën a leer. waaye bu fekkee fii nag dafay mel ni loolu xaw la am, moo tax toujours jàkka yi ilimaan yi koy jiite ñoo war a gunge imam ratib bi, ñoo war a ne ci kanamam, ñoo war a ne ci ginnaaw, nga xamante ni tey bu gàggee mën nañ ko gàgg, ndax ilimaan dina gàgg, moom tam na xam bu gàggee nan lay gàgganti ko. benn da nga naan tekk taxaw déglu, suñ la gàggantiwul nga def nii say loxo, say baaraam nga leen di tàllal. bu fekkee ñaari rakka nga am wala ñett, nañu téye fii wan la ni la am nga ñett mu des benn. su fekkee rakka yi mat na ñu téye yëpp wan la ni la mat na, da ngaa juum, nga daal di toog boo paree sujjóot ba'da salaam. su fekkee ñaar nga am ñu def la nii, bu fekkente ni benn ñu def la nii. lii nag ku xamul mënoo ko xam. am ñoo xam boo leen nee nii rek sa ginnaaw duñu xam nan la ñuy def. su yooyu yëpp amul nag nga wëlbatiku nga ni leen fan laa toll, ñu ne la yaa ngi ci rakka sàngam, nga continuer boo paree nga sujjóot ba'da salaam ndax wax boobu. yooyu yëpp nag mooy bokk ci yi nga xamante ni moo tax borom Laxdari di wax ni wa man fataha ala gayri imamihi batalat salaatuhu. soo gàggantee keneen ku dul sa ilimaan moom julleem day baax, mu continuer yow sa julli yàqu.